Ay banar ñamé ma ngi lay nuyu ma ngi lay fay cheikh ñamé yaangi en direct sangalo tay ji nga dawal ci sa fas di sant yalla mu raw premier mbitti gi numu def ci yow wa sant yalla rek vraiment content parce que dawal fas ci tay morom yalla teural le nga raw lol do def dul sant yalla vraiment content na trop wax deug yalla do def dul sant yalla way ñu ko ñu la gis gëna bi ma sha Allah rawé grand prix chef de l'état 2018 mo am ben moment bo xam da nga xawna standby ndax mën nañu xam la lu waral lol wa mais toga di lié rek xam nga bo ñëwé yalla ter la cëreulé man dama nekk ko xam ci fas yalla dafa ma téla dama téla cëreulé ci fas ma raw ci grand prix chef de l'état ma amone ay mortalité yu bari ma togaat di xaar relais bi jëndaat fas togaat di xaar mo indi waat résultat bi nekkani togon fi ñu dox di liggé rek wa yow jëndaat fas yu bo ju ko fas ya ko juddul fas bi juddul moko mais mok machallah ño bokk yaay wa mok machallah ño bokk ben yaay mom dir machallah kel foko jox ya sen yaay ci fan nga ko jëlé sen yaay dama ko jënd sen yaay sen ma sa dama ko jënd sen yaay mi ngi ci borom daara mané daara la fa bay fa sen yaay wala dama jël fa daara koku dal kon nga dem ba nga nek link ak mom comme joxon na la fa so xamne rawna grand prix chef de l'état nga demal mu joxal la fa so xamne ci plein de 2 ans la tollu oh fa bi grand prix chef de l'état pa matar meg moko jëndon ci gor gogo jaay moko nak legui nak bi mu fa fi amé dom nak ma dégënté ak pa mu ma amana rax ma da dem jël ko rek parce xamna né bu giir sama fa mom giir daf ci am solo madam jelar ko ñew defalar ko ñewat inshallah mo pour venir matal mbeg mom la joxon fasu tay yi tabarkala nekk fi deglu na ana lan kaddu nga wax ci mom wa diko ñaanal rek fu ko wax ci ko parce que vraiment mom ñëk jox fas mu jox ma fas ma raw ci grand prix tay kuma xam ci course rek mom la te kok sama du sama jéku ñu sax jaay mais sama bay la koku sama bay la parce que ma ak domam ñoy and gudeek beccëk wa ma ngi koy ñaanal vraiment yalla suuf Touba sedd ci ko amen mu melni machallah ba demone dal sante yalla dafa dikkat mais machallah dou ko tudon machallah ki nga tudde ko sante yalla te yoy yep dafa delu wat yalla njambe njambe lu xew lal wa mais lepp sunu borom rek xam ñun mom ay jaam lañu rek yalla rek lañu yaakar mo dal lepp lu ñu am rek wa sante rek alhamdullilah ñun mom ñi ngi sante ba alhamdullilah bi nga fekke ci kaw ko tribune bi ci kaw fas yi bi projet bi def ni non sante yalla rek man ko kon da wat nga fas yi sante yalla soxe bi ni sante na yalla ma ñew ci borom sante yalla kon dal yalla sante yalla yag ñoo ngi lay ñaanal nga am ci ay ndam yu bari sen galam mi ngi lay jajeufal